صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن ما الأبس والسفر. I'm gonna go.
I'm
ولكنك تجد انك
manariyal bu xul sama xari di nak mom waw dañ dañu ari raw duggu mu ñu sori ma ndax ñom ay ñu dal tax la ñu ari raw ñu effort duggu ko def mom tok leen ñu nak nak ari waw ñu tok leen nak ari xali dañ def ni Baysan, sama Baysan. Sama ay sama ci la dooga. Premier dam. Waxal lo ci kaw, premier dam ñu. Sama sama Jali. Sama Jali ka exé na légui nak. Sama Jali faawu ni duggal ko. Ak way yu tang ci Serigne Salim. Lama sét bé ci waxo. Ni ma tawfiq ma yëkëti na yu tang ci Serigne Salim. Sama Jali ñu ngi lay ziaré na na ko ñepp may na ñepp tok may ko mu dugg ci nañ ko may moy rak soxna Aïssa xexu ñu xulé wu ñu matantu wu ñu Ndaysan waaw jërëjëf soxna Jali Ndaysan japp da ko sulu micro bi Bisalu ko Ndaysan Ndaysan Soxna Aïssa Ndaysan Soxna Jali kon nak limay way Soxna Jali la ko may ni ñepp tok may ko ma duggal sant nga yok ko nga suñu zanga tam di bulé ga sirin di ar na la jox na la ka la ga sant ma lo ko na wa wa ko do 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 I'm gonna go to the hospital.
I'm gonna make you mine.
I'm
I'm gonna make you mine.
سفر هماني هلا ما هن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ما هن ما الأبس والسفر صلاة في كل سير وفي سفر هماني ألا ما هن ما الأبس والسفر.